المكاتب مجيات كملا بالله تلا لا يدرك زكاة يمي فمو زكيات خلدنا معجزات ولها محمودة الشيم وهي مؤمنة حقا وعابدة عادلة جملة الأفعال والكلام أن الفرائض فرد الله يحفظها كذاك سنة خير الخلق كلهم مامكم أن إلهي ولا ردت سائلا خط لناسية مرجوة خيرها مامون سرمي بموي واجوات خمسة لبني وفلنجول مدوري لا إله جل جلاله بموي واجوات خمسة لبني وفلنجول مدوري لا إله كانت تخيتها أيضا تساعدها على البلاد لحسن الأون في النسم لا تمنعن سنات النساء كذا توينهن بالأذن الخير وسيم فمي واجوت خمسة لبني وفلنجول مدوري لا إله جل جلاله بمي واجوت خمسة لبني وفلنجول مدوري لا إله ساليات اسمها كمبدوي خلق بلا بجغة النعم لكثير فتي الإناو تكرمها على الضياف بأي ضيف يا كرمي تباخة لضيوف كانوا خنزلوا في قرية ثم جيران بلا وام إن لم يكن عند ضيف فتالبوا إمام الله عن الجيات كلهم لما تخرب بين لا باسته إلى الخلائق ما تدم الكرم بموي واجوات مامكم بندوي نلونا بايلا نياجبو لا إله جل جلاله بموي واجوات مامكم بندوي نلونا بايلا نياجبو لا إله ثم يتسن خالد داود دوي إن ريادة خمسان معلممي فقال إني رأيت البارية بليل موت امرأة ولية سممي أنا خيرت ذاك الموت يا عجبا عزيمة أمرها يا أخي الكرم لما مدى بعد يومين وثالثة بيوم الأربعاء ما تدوم الكرم بموي واجوات مامكم بدوي نلونا بايلا نياجبو لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا إمام الله المهدي المنتظر عليه الصلاة والسلام ñu ngi ubbakoo ci turu borom bi di si jëfee ndigalu Seydina Limaamu Laay al mahdiyul muntazar alayhi salaatu wasalaam tey ñaan yàlla mu saxal ñu ci di ziyaar xalifaam bu tedd bi Seydina Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool yàgg gu ànd ak wér yàlla dolli kam ndimmal te dolli ak noteelam ci barke maamam Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam di ñaanal xasatan ay rakkam yi topp ci gannaawam gépp te tey Chérif Mouhamadou Lamine jiite leen ñu ñaan yàlla dolli seen dimmal dolli seen sutura dolli seen teraanga te dëgëral seen taxawaay ci seen wooteeb maam bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal yàlla defal leen ci ndam yu kawe sunuy njort te defal diine ji ndam barke Baay Laay mu baax mi ñu ngi teew fii tey ci kër maam Kumba Ndooy teew bi ñu teew tey yëkki kàddu di ko yëkkee ci sunu turu ay kilifa sunu tonton Mbay Ndiir mu ngi ci biir kër gi mu nekkal fi magam sunu tonton Aline Ndoye waaye tamit sunu tonton Pape Seck ak tonton yi topp ci seen gannaaw gépp di bañ a yaatal ci ab lim
ñu jox ñu ndigal ngir ñu toogal leen fii yoral leen seen kàddu ñu war a wax ci jëmm ju yéeme waaye war a wax it ci ay jëmm yu yéeme di julli ak a sëlmal ci Seydina Limaamu mi nga xamante ne coow li lépp mooma waaye ndëg olof dafay wax ne atte boo gis am na jàppal diw sunu atte tey bi am na jàppal diwu moomu mooy kan mooy ki Seydina Alioune doon wax léegi jëmm ju tedd jëmm ju baax jëmm ju set jëmm ju yàlla baaxal jëmm ju yàlla làq ci moom ay ngëneel muy sunu maam soxna Kumba Ndoy yàlla dogal ñu wàcc tey ci ëttam war a wax lenn ci ay waxam ñuy ñaan yàlla na yàlla dëgëral sunu làmmañ te jubal sunum xel ba duñu wax dara luy lënt wala luy lëntal ci li nga xamante ne nii moom la ñuy bëgg a wax ah ñëwiti nañ tamit ci bés yu yéeme muy bési Chaabaan ku ne xam na ne sunu maam xaarixu mu ngi ñuy junj cay bayitam ya ci ba Chaabaan xaajee wala bi yow mi arbaan yi yowmul kaddi fi rajabin maa ngi jéggalu maa nga ca Chaabaan ca ñu ngi ci rajab waaye loolu lépp day delluwaat rek ci matadik doomu aadama mu ne bi yow mi arbaan yi yowmul kaddi fi rajabin amun laha ahsathun fi hijratil karami ca foofu la maam Kumba Ndoy laxasaayoo dem wuy ju boroomam waaye nag lu jiitu loolu yàlla daf ko defal ay ngëneel ak xar baax moom la bàyyi Alioune doon way léegi ci mën a ndënale ci mën a teral gan ci ku yàlla defaloon ouverture ba lépp looy soxla du delloo ab laaj yàlla tamit baaxe woon ko mu peeg faratay yàlla yépp peegit sunna yi ba loo ko ci laaj mu teg la ci aw yoon ba doo ci am looy rëccu loolu sunu maam xaarixu moo nu ko nettali bokk na tamit ci teraanga yi nga xamante ne yàlla jagleel na ko jagleel ko ëtt bi muy sunu maam Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ba mu demee aljana bàyyi fi doomam ju tedda ji di xalifaam ba Seydina Isaa Rouhou Laye yàlla dogal mag ñi nga xamante ne ñëwoon nañu jaayante ak Seydina Limaam dañu ñëwoon ci ñaari kuréel ñi Seydina Limaam daf leen defar jox leen ndigal ñu delluwaat seeni dëkk ngir ku mënul ñëw egsi fii nga yem ci ñoom jaayante ak ñoom mu mel ni jaayante ga ak Seydina Limaam waaye it beneen aspect bi mooy ñi nga xamante ne dañu fi des bàyyi lay sancal leen ñi nga xamante ne it yàlla dogal na bi ñu ñëwee jaayante ak sanga bi defar leen ñu delluwaat ñooñu bu it masaan jot bàyyi laay dafay oote bu wootee ñoom ñëpp dañuy ñëw uyse ko bu ñu ñëwee nag dalluwaay bi fii la woon ci kër gii di atub maam Kumba Ndoy fekk na soxna si dem na ñibbi aljana waaye tamit njabootam a ngi fi woon bokk na ci njabootam googu ibnu xaali doomu ndijaay ja ñu di ko wax maam Daawda Ndoy ak njaboot gi bu ñu ñëwee nag fii la leen sanga bi daan dajale fii la ñuy dalloo fii la ñuy nekk ba karaa seen heure dellu di jot ñu jaayanteewaat ak sanga bi delluwaat seeni gox loolu dem na ba kóllëre juddu ci ak kër gi ndax sunu maam moo di caani mi nga xamante ne mooy wéyjuru bàyyi libaas sàll mi ñëpp xam ci diine ji moom yàlla dogal na am na turandoo ci kër gi muy sunu maam Moodi mi nga xamante ne nii ñu ngi ko duppee maam Moodi Caane mu mag ma di wéyjuru sunu bàyyi libaas sàll yàlla na yàlla yokk ay leeram ci histoire it Cheikh Muxtaar Lo sanga bu mag boobu moom it fii la bind téeram bu siw bu màgg boobu ñuy wax Bushral Muhibbin ci dogalu yàlla waaye loolu lépp li ko indi dafay delluwaat rek ci teraangay maam Kumba Ndoy ndax teraanga jooju nga xamante ni yàlla dimbali woon na ko mu pekk teeku la ko yàlla faye mag ñu baax ñooñu ñëw bi ñu ñëwee ñu defal leen seen dalluwaay kër maam Kumba Ndoy seeni teraanga fi la leen di fekk seeni xéewal fi la leen di fekk ba karaa ñuy delluwaat ci seeni gox bokk na ci mag ñooñu ñu mën a lim sunu maam Bamar Gueye yàlla na yàlla yokk ay leeram sunu maam Tafsir Abdou Gueye yàlla na yàlla yokk ay leeram sunu maam Cheikh Jibril Gueye yàlla na yàlla yokk leeram ak mag ñu tedd ñu baax ñooñu nga xamante ne ku leen lim rek lim nga ay mbër kër gi nag yàlla dogal mu am cosaan li mooy fii nekkul woon kër gi ñu nga woon ca wetu géej nga paru ga njëkk ga waaye yàlla dogal jamono di dox ba ñu indi kër gi fii nga xamante ne sang bi dañuy dégg chaque jour
muy dégtal ci suñuy nopp ne barke dina toxu ndax fële mooy woon kër gu mag gi waaye yàlla toxal na barke bi tey indi na ko fii ba kuy wër maam Coumba Ndoye fii ngay ñëw wëre ko fi loolu nag mu doy ak sant yàlla ñu dëgmal tamit bés yoo xamante ne ni nit du ko wax te génn ci maam Coumba Ndoye muy wooteb Seydina Limaamu bu màgg bii damay faral di wax ci samay kàddu ma ne Seydina Limaamu bu dee bunta la wala wooteb Seydina Limaamu bu dee néeg la bunta bi mooy maam Coumba Ndoye ndax fa la yàlla jaarale ab jagleem ba lii di am yàlla dogal na bi woote bi desee ñetti fan sunu maam Coumba Ndoye yàlla sunu boroom dal di koy jël ba mu ko jëlee nag sanga bi gis na gis bu yéeme mooy muy la mu nettali sunu maam Daawuda Ndoye ne ko man day yéemu naa ci li ma gis sanga bi daal di koy laaj lan nga gis moom maam Daawuda mu ne ko man day yàlla wan na ma biig ci guddi malaaka yi sàppe ci asamaan yi sàppe ci géej yi man day am na lu ma yéem mu nekk li la yéem lan la mu nekk faatu wàlli wu màgg laa gis mu nekk kooku ay mbiram yéeme na lool te boobu xamul ne yàllaa ngi waaj a jël way juram ba loolu wéyee ñu teg ci benn fan ñaari fan ñetti fan di bisub àllarba ci rajab sunu boroom jël soxna si ba mu jëlee soxna si it am na lu ca laxasu li ca laxasu bokk na ci Seydina Limaamu ooteem mu ngi ko wootee ci dëju way juram mu doon kéemaan gu yéeme ndax ba nga xamante ne ni wéy na ñaari fan maam xaari xeeg ñu ko wax la maama daa ba'da yawmayn wa saadisatin bi yawmi arbaa yi mu ne maatat ummuhul karami boobu moo dellu ci maam Coumba Ndoye mu teddami Seydina Limaamu ne dëkk man day ajab naa yéemu naa li ko yéem lan la muy faatu walliw bu mag woowu nga xamante ne moom sax umpale woon na kàlla ndekete sunu boroom mu ngi nëbb ab nëbbam ci maam Coumba Ndoye maam Coumba Ndoye nag yàlla dogal mu génn àddina bàyyi laay toog ñetti fan lekkul naanul ci lu nit mën a gis waaye nag nee nañu mu ngi doon lekk mu ngi doon naan ci lu nit mënul gis ñun li ñuy gis mooy lekkul naanul waaye lii leneen di gis mooy mu ngi lekk mu ngi naan ndax ñi koy indil lekk ak naan ñu ngi jóge fu bët mënul yegga moom sanga bi Seydina Limaamu ba nga xamante ne ni wëy na loolu wëy na ca bésub dimanche ba la xëy ca yoor ba ak la ca laxasu yépp ay histoire yu yaatu la waaye dafa am fu nu jëm te fi nu jëm bokk na ci soxna Coumba Ndoye ak doomam ju tedd ji di Seydina Limaamu ba nga xamante ne it loolu wëy na ñu xëy bésub dimanche la maaf laxallaahu subhan inda talaati samsi yowmul ahdi daa saxlay ni kullihimi la bàyyi laay taxaw fii ci beñ bi daal di yëkki baatam bu rëy bi nga xamante ne moo yëngal jamono baat bi nga xamante ne bu ñu ci tolloo rek képp kuy woon ab jàngkat commencé nga saw fit di rëcc lu waral loolu la ko jiitu mag ñi dañu gàddaayoon fii dem sàkkal seeti ji góor gu ñuy wax Ahmadou Kan ba nu demee dañu ko laaj ba nu ko laajee ca laaj ya Ahmadou Kan daal di leen tontu leen ay tontu yu bir ñu dellu se ñëw toog di xaar tontu yooyu noonu la ko leeral ba la ko leeral leer muy Seydina Limaamu njoolam yàlla mi nga xamante ne woote na fii bésub dimanche mu ne am la maaf laxallaahu subhan inda talanti sams yawmul ahdi daa sax lay ni kullihimi lu xew farafia bàyyi laay yëkki na lu mu yëkki sawta zikrallahi turu yàlla wa lu mu ca teg ne ajibu daa yàllaahi sax lay ni kullihimi oo na nit ak jinne ngir ñu ñëw uyse wootab yàlla boobu woote boobu nag fa mu jaare ba yëg sa fii mooy soxna su tedd si nga xamante ne mooy maam Coumba Ndoye may wax ne kenn dootul wax appel génn ci maam Coumba Ndoye ndax loolu dogalub yàlla la ñu ngi jot ci wala sëtam bu baax bu tedd di Sérif Mbay Ndoye mu di ñu nettali Seydina Issa Rouhou Laye bi mu oowee rap yi ne leen nañu ko dellool njukkal maam Coumba Ndoye ñu am ay way yu ñu ko way moom soxna si ki nga xamante ne nag rabi àlla yi xam nañ ko ba di ko way ñun ñi nga xamante ne yàlla nee na lu ma bind nit a ma si gënal war nañu xam jëmm jooju mooy kan muy soxna Coumba Ndoye te it day faral di wax ne ngor ku fa dem dugg ci biir xeer yi di ziar doo fekk Seydina Limaamu ay xeer nga fay fekk di ko ziar tey ku dem Ndingala guy ga daanu na waaye teen baa nga fa
yaa ngi barkeelu si ndox mi di ci sangu tey yaakaar barke ba ku dem ngejja ga sanga bi jóge na fa waaye barab baa nga fa yaa ngi fay dem di ziyaar ngir yaakaar barab ba wala barke ba ki nga xamante ne nag yàlla dogal na mu ëmbal nu xayru xalqillaahi Seydina Limaamu kooku mooy kan mooy jëmm ji yàlla nëbb ci biir mbindeef yi di soxna Kumba Ndoy kenn nag mënul wax léppam waaye Seydina Issa joxoon na ëttam bi importance boo xam ne yéeme na lool ba mag ñi nga xamante ne li ñu daan wax borom dëkk mag ñi nga xamante ne ñoo daan jiite laayeen nekk borom dëkku laayeen ba te sunu jamono jii di ko wax chef de quartier Seydina Issa fi la ko daan fale Ngapparu mu doon chef de quartier laayeen mu doon lu yéeme dëkk Ngapparu ba noppi doon chef de quartier laayeen ngir delloo njukkal maam Kumba Ndoy saa su ne mu jëlit trésorier diine ji premier trésorier bi ñu njëkk am mu tudda maam Abdou Dior Ndoy mu nekk njaboot ci kër gi doon maam ci kër gi Seydina Issa moo ko faloon premier trésorier muy maam Abdou Dior Ndoy moom it la njëkk a fal chef de quartier laayeen kon nag Seydina Issa noonu la joxe woon importance kër gi bu daan séddale it ay teraanga kër gi lay sédd ba noppi door a génn séddale waat feneen fu muy séddale Seydina Mandione it bi mu ñëwee dafa wëyal loolu ba bàyyi Seydi Thiaw ba Seydina maam Alassane yaakaar naa fex ay fan yu néew dinañu fi def fii kaamil boo xamante ne ni ñu ngi ko tudde kaamilu Ndoyeen mais kaamilu maam Kumba Ndoy ba nu koy door Seydina maam Alassane ci mbaaxam dafa oo mag ñi ne leen kaay leen ma jox leen aw nag ak lu defar bés ba mag ñi ci seen ak xarañ ñu nekk sanga bi ñun day suñu sañoon nga bàyyi ñu tàmbalee ci ganaar mujj ci aw nag ndax bu ñu tàmbalee aw nag mujj ginaar dina xaw a yéeme pour delloo si la rek ne mag ñi sanga yu baax yu tedd yooyu dañu joxoon importance Ndoyeen ndigeex lan soxna su tedd si nga xamante ne jóge na fi meññe leen waaye tamit seen càmmañ meññe njaboot gi nga xamante ne moo fi des bu ko defee ñu ngi ñaan yàlla taas ñu ci seen barke yàlla na ñu yàlla taas ci seen barke maam Kumba Ndoy ndëkk maam xaariku dafa am lu mu wax Seydina Limaamu mu ne bu ñu xamoon Seydina Limaamu ay bu ñu xamoon Seydina Limaamu ay bu ñu xamoon Seydina Limaamu nit ñëpp dinañu màbba riir dem uti jika nii nga xamante ne moom la waa Makka màbbe woon jóge Médine di jubli sewaat Makka di bàkka tala al badru alayna mu ne bu ñu xamoon Seydina Limaamu àddina sépp dinañu màbba ñëw uyje wooteeb yàlla bi ni nga xamante ne noonu la ko ñooñ yooyu doon defee kon nag ñu ngi ñaan yàlla yal na nu yàlla xamal Seydina Limaamu yal na nu yàlla rey ci Seydina Limaamu yal na nu yàlla dekkalit ci gëm Seydina Limaamu ndax der bu ñuul dootuñ am titre bu ëpp Seydina Limaamu abadan yàllaa ko def muy xayru xalqullaahi borom burda mu ñu koy wax bàyyi laay saydul kawnayni la wa thaxalayni wal farixayni min urbin wa min ajami teg ci ndëkk nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawli minhu la wala naami kooku Seydina Limaamu Laay la yàlla defal ko ay xeeti mbaax yu rëy ba booy xool Seydina Limaamu da nga koy ñee ndax lan ka zahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karamin wa dahri fi lhimami Seydina Limaamu Laay mu baax mi moom la ñu yàlla xéewale muy sunu sak di sunu tiitër waaye it duñu ko wax mukk fàtte doo way juróom bu tedda wa sunu maam Kumba Ndoy ñu ngi ñaan yàlla yàlla nu yàlla taas ci seen barke mag ñi day liñ ñu dénkoon ñun mënuñu koo matal waaye saa su ne dinañu nekk ci yoon wi ba bu ñu si fekkee xam ne ñu ngi góorgóorlu ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ci dëng ab jaam la bu doye di bu doon jiima jottali lépp lu ci jub ñu xam ne du sunu ndimmal du sunu man-man du sunu xam yàllaa ñu baaxe defal ñu ndimmal ba nu mottali loolu ñu ngi ñaan yàlla yàlla nu yàlla saxal ci gëm Seydina Limaamu rey ñu ci te dekkal ñu ci bàyyi laay di sunu muur te nu muurloo ko bés yi nga xamante ne ñu ngi ciy jëm coow dina bari waaye ak lu mu ci mën a doon rek ñun bàyyi laay la nu gëm waaju weddi bàyyi laay Mamadou Laay Ndiir nee na nanu ko bàyyi muy coow doonte fóore baa kang la ak mu jëm dafay ñaaw te ndëkk aw na yoonu niiraan waaye ndëkk ñu war a delluwaat ci loo xamante ne nii xel yaa ngi koy nëbb te ñun ñu war kaa génnewaat ñu xelluwaat ci si foofu la ñuy taxaw ci loolu la ñuy sax ba karaa sunu borom di jël sunu ruu yàlla na nu yàlla defal ndimmal la imaam Saxir doon ñaan yàlla na nu yàlla saxal ci diine ji may ñu am koom te bañ ñoo nattu ci beew ñàkk wala di sonn lu ñuy am yàlla nañ am Seydina Limaamu lu ñuy ñàkk yàlla bu nu ñàkk Seydina Limaamu ndax am ka mooy am li gën kon nag
ñu ngi yemale foofu sunuy kaddu di jéggaluwaat ñëpp di ñaan yal na yàlla defal ñëpp xéewal yal na yàlla suturaal ñëpp yal na yàlla aar ñëpp ba li ñu jëm di appelu Seydina Limaamu képp ku ko gëm yàlla defal la ci ndam ñii si seeni bët fattu yal na ko yàlla muri ba ñu xam xéewaluk yàlla gii di Seydina Limaamu ñii ci seeni xol muuru yal na ko yàlla muri ba ñu xam di yëg sanga bu tedda bii di Seydina Limaamu ñi ci seeni noppa fattu yal na ko yàlla futtali ba nu dégg sanga bu tedda bii di Seydina Limaamu ndax am ka rek dafa doy moom mi yàlla farool di Seydina Limaamu saahibu zaman bu ko defee ñu ngi jéggalu ñëpp lépp lu ci dëng ak nit moo doon wax teg njuum ci nit la bokk lépp lu ci jub alkamaalu lillah yàlla nu dimbali ñu ngi ñaan yàlla yàlla na nu fekke yàlla na nu tal bi jaayi Seydina Imaam Allahil Mahdi sunu maam Mouhamadul Muxtaar yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal te dolli ndimbalam di ñaanalaat bu baax sunu sanga bu baax bi sunu kilifa Seydina Alioune yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla sàmm te yokk ko tawfeex bi jaay Seydina Imaam Allahil Mahdi Muntazar alayhi salaatu wassalaam li ci am solo daal mooy incha allahu rabbi le 7 mooy guddi gi nga xamante ne ni ci la soxna Coumba Ndoye uy ji woon boroomam loolu nag ñu ngi ciy woo àddina gépp di ci yee àddina gépp ndax kilifa la kii ñu meññal xayru xalqullaahi du ko ndaw sa nga baa ngi koy wax ca way ya nga xamante ne rab yi doon nañ ko way bokk na ci yaayi wàlliyoog sëriñ matul wax ki jur yonen bi du maasuk yaayu wàlliw ak sëriñ ki nga xamante ne moom meñña xayru xalqullaahi du maasu wàlliw du maasu sëriñ kon nag loolu ak sant yàlla la bi ñu yàlla mayee ki nga xamante ne moom meñña xayru xalqillah di soxna Coumba Ndoye yàlla na nu yàlla taas ci barkeem defal ko njaboot ga jiitu gépp ñu ngi jéggaluwaat ñaanalaat digital bi plateforme yi nga xamante ne tënku nañ ci yëpp yàlla na yàlla defal leen jàmm ba seen yéene ak seen mbébét ci appelu Seydina Limaamu bi ak diine Seydina Limaamu ji yàlla mottalil leen ko bi jaahi nabil Mustafa Seydina Imaam Allahil Mahdi Muntazar alayhi salaatu wassalaam wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah